wasallam daanaka taxul ñuy wax jullit ñee tax ñuy wax da ngeen di jaamu seen boroom ba dee ci ngëm loolu moo di yaqin baatu yaqin nag gannaaw day firi wóolu rek am ñenn nag ñoo xam ne baat boobu dese nañ koo dégg ñu gëm ne kon nit mën nay jaamu yàlla ba àgg ci mu wóor ko ne moom soxlaatul jaamu yàlla mucc na ba faw dara mënatu koo yàq dara mënatu la dox digganteem ak texe te ci mujj gu rafet lay dee loolu daal di dikk ci naagu gi nu waxoon wóolu gi ñuy bañ moom la sëñ Tuubaa di leeralaat ne am na ñoo xam ne seen njuumte mooy jàppe baat yàqin boobu defe ne mën nañuy jaamu yàlla ba àgg ca ci seenu dund ñooñu dañoo daal di fàtte ne li sëñ bi waxoon ne seytaane day dikkal jullit bi ci waxtu wu muy dee waxtu wu mu tolloo ci sukuraat foofu la seytaane kattanam dañ koy ful juróom-ñaar fukki yoon mu dikk ci melo wa ko neex bu seetee dëgg comme bu feebare mu dikk ne ci wet googu ba kenn da nga am ñoo sopp mel ne say waajur sa ndey ak sa baay seytaan day dikk nekk soppi ku ñaari jëmm bii mel ne sa ndey ba doo ko mën a xàmme moom bii mel ne sa baay ba doo ko mën a xàmme moom foofu da nga mar nee ñu mar woo xam ne buñ la wëggee woon géej yëpp bi tax nga màndi bu ñu dikkee yor seen ndox yu sedd tiimale ko sa gémmiñ naan la deel ci diine yahud wala diine nasaraan ñu may la nga naan ndax diine yooyu ñooy ngën ci diine bu fekkee ne aji texe nga malaaka yërmande dana wàcc bu malaaka yërmande mi wàccee seytaane yi daw bu fekkee ne koo xam ne kii mataluñu sa dund ci texe malaaka yërmande yooyu duñu wàcc ndax duñu am bunt bu ñu jaar ndax sa ñàkk ngëm googu day fat bunt yëpp wala sa jëf di nga mujj jëf te mu sabab sa texee di benn da nga koo mujj jëf wala nga jëfoon ko sa dund te baaluñu la ko wala tuubuloo ko wala nga tuub ko te baaluñu la ko seytaane yooyu daal di am la ñu bëggoon ci yow ba sëñ Tuubaa si boppam di wax naan diggante boobu def naa suñu borom tabaraka wa taala mu dox sama digganteeg seytaane yi inni ja'altullaaha rabbi yaxul bayni wa baynahu idal mawt yaxul loolu moo tax doomu aadama féeg mu ngi dund laata amanu makaayida seytaane qabla firaaqi ruuhi lil abdaani sëñ Tuubaa dafa ne bu leen wóolu mukk pexey seytaane ne mucc ngeen ci féeg ruu gi tàqali ko gul ak jëmm ji ba noppi mu ne ndax ci waxtu deewowu day dikkal nit ki ngir xañ ko yooli jaamu yim jaamoon yàlla lépp te loolu mooy mu tarxiis loo ko ci diggante boobu ndax nit ki bu tolloo foofu benn ngëmam dafa feebaloon xatar yu mag a ngoog danger yu bari wala ngëmam fooroon na waaye bàkkaar yu bari lëndëmal na leeru ngëm yi waaye ba tey yaakaaram mooy gannaaw gëmoon ne yaxub ngëm gaa ngi fi daana julli di woor léeg-léeg mu def lu baax loolu ci boppam dana jéem a xacc tilim yooyu tax xolam leerul ba yërmande yàlla mën cee dugg bu fekkee ne yooyu am nañu kattan bu mat wala leneen lu ko dimbali leer yooyu ñëw la seytaane yi wax du dugg boppam daf leen di xàjji diggante boobu nag xew-xew yi ci xew ni muy baree tax na yoon sopp na bu nit ki tolloo ci sukuraat am ku ànd akum njàpp toog ci boppam naan laa ilaha illallah bañ ko ne nag waxal laa ilaha illallah li ñuy wattandiku ci wax ko ne ko waxal laa ilaha illallah ndax bu boobaa bu iblis taxawee naan ko neel weddi naa yàlla wala neel deenaa ci diine yahud wala deenaa ci diine nasaraan bu ne ko waxuma ko duma ko wax fekk ki yaa ngi naan ko waxal laa ilaha illallah fekk mu ngi tontu seytaane ñu jàpp ne ki ne ko waxal laa ilaha illallah lay wax naan waxuma ko bu ko defee ñu daal di ñaaw njort ci moom te ñaaw njort googu baaxul ci moom ndax nee ñu fukki jullit yu yëgoowul ku ñu seedeel lu baax suñu borom jàpp loola am na benn néew bu muñ ma soon suuli ba noppi si yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laaj ko ci mën a seedeel lu baax ndax suñu borom yërëm ko kenn xamalu ko dara Sidina Abubakar ne man seedeel naa ko lu baax mu ne ko suñu borom nangu na loolu nga seede kon rafetu njortu ay jullit ci jullit lu am solo la gannaaw nag nettali nañu ci gaa yi yàlla yi ñu bari ñoo xam ne toll nañ ci diggante boobu dellu siwaat waaye du tee ñu delluwaat ci ba faatu dellu siwaat bi ñu dellu si kàttan bi leen suñu borom may la am na ci gaañi koo xam ne jàppatuma turam bii nit toogee ci boppam mu toll ci sukuraat daan ko waxal laa ilaaha illallaah wax mu ne waxuma ko du ma ko wax mukk dafa daal di suñu borom koy may kàttan mu dellu siwaat dal ne ana ko doon wax ne laa ilaaha illallaah ñu ne ko diw
mu ne ko li ma la tontu li nga dégg ma tontu ko tontu wala ko de seytaane laa ko tontu dal di suñu borom may ko nag mu delluwaat ci xaala ba mu ne woon ba faatu. xam nga ne wàllu yi suñu borom yi ñoom suñu borom daf leen di aar ba ñaaw njort googu du am ci ñoom ñaaw njortu nit ku baax a tax ñuy wax jullit tax sëñ bi ni mu ko waxee ne wa min saadati lfata xaysu qasad an laa yaruddahu fuaadu zi rachad wala fuaadun du rachad bokk na ci texeeg ak cam bokk na ci texeeg yi toxeeg nit xol yu jub yi duñ ko gànt dañ koy nangu nit ñaare koo gis ne xol yu jub yëpp nangu nañu ak baaxam nangul nañ ko ñaareel suñu borom dafa sabab ak texeem ndax Seydina Jibril ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne suñu borom bu soppee ab jaam day wàcce loola ci teen yi nit ñi naan ko mu yebal Jibril ñëw ci malaayika yi ne leen suñu borom sopp na jiw sopp leen ko ñu wàcc ci suuf si ne nit ñi sopp leen jiw suñu borom sopp na ko bu ko defee nit ñi sopp ko te duñ ko tey duñ xam lu tax ñu sopp ko fekk na loola ko waral ñi nga xam ne nag kon yàqin googu wóolute gi mooy nit ci weesu yàqu-yàqu yooyu ak danger yu bari yooyu yëpp nga xam ne pakki seytaane pakki bakkan pakki bëgg àdduna ak nga xam nit ki bu tolloo ci ruuxam di bëgg a rot fa mu tàmbalee fa mu juddoo day mel ne film boo xam ne fi mu tàmbalee juddoo ba fi muy dee lépp koy jaaraat ci kanamam mu di ko xool waxtu woowu xam ne jëf yu bonam yëpp jëf yu baaxam yëpp wax yu baaxam yëpp wax yu bonam yëpp ak kattanu ngëmam leeru ngëmam léppay jaar ci ay bëtam fi saasi mu di ko xool diggante boobu moom ci boppam sant nañ ko mu rafet jot ci boppam ndax ni ko sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan ne dañoo sopp sag ragal ak sag yaakaar ñu yem gàngante ndax bu ragal yàlla gi ëppee mën nga naagu ci yërmande yàlla te kon da ngay jot suñu borom foo xam ne fii du fu baax mu bu ko defee dafa la fay féete bu fekkee ne yaakaar ji ëpp da ngay naagu daal di àgg ci yàqin yooyu ñu doon wax ci njuumte yooyu daal di jàpp ne yow da ko mucc nga waaye bu fekk fii yaa ngi dund nag te dara jotu la nga yemale sak yaakaar ak sak ragal bañ a naagu ci genn wet boo demee nag ba nga xam ne dee ngi jege nga notal sag yaakaar nga dindi sag ragal tuuti notal sag yaakaar ndax nee na suñu borom ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mu ngi tollu jaam di fa njortam rek te boo ko jortoo ci diggante boobu nga xam ne mooy sëg mujj ci àdduna nga jortoo suñu borom fu rafet mu féetale fa moom la ñu yaakaar waaye boo ko jortoo ci nag ragal ak ñàkk solo bu ko defee mu féetale fa nga sa dund mottaliku jeex ci lu texe léegi Seydina Yaxya dafay daje bu dajee waxtu bu dajee Seydina Isa alayhi salaatu wa salaam rek yonte yàlla Yaxya ne ko yow daal yow yonte yàlla Isa ne yonte yàlla Yaxya yow daal bu gis bu ma dajeeg yow rek yaa ngi tiit am naqar jàq mel ne ku naalu ci yërmande suñu borom mel ne doo ko am mu ne ko yow bu ma dajeeg yow rek yaa ngi dëkk mel ne koo xam ne da ngaa wóoru da ngaa am yàqin boobu wóor na rek suñu borom comme la jëmee xam nga ko te mooy fu baax mooy àjjana suñu borom daal leen di tontu ne leen waaw yéen ñaar ñëpp baax waaye ki njort ci man njort lu baax rek moo ma gënal. kon mbokk mi di desan ci ab laajam lu mu doon sàkk la loo kon daf mbokk mi li desan ci sab laaj yow mi laajoon laaj bi loo doon sàkk la te loola am na ci lu sunu borom subhanahu wa dogal xëy na dafa agsigul ci yow dafa doon sàkk ne da doon ñaan bu fekkante ne lu demee ni ci Masaalikul Jinaan ak Nahju Qadaa'il Haaji ak Tasuudu Sixaar muy ñetti téere Sëriñ Tuubaa tekki nañ ko ci làmmiñu wolof bu leer def ko ci ay kaset ni ñuy def Jawharu Nafiis bi nga xam ne maa ko tekki ñu xamul mbokk moomu ne ko Masaalikul Jinaan ak Tasuudu Sixaar tekki nañu ko ndax Masaalikul Jinaan tax la ñu njëkk a tekki ci ndigalal Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad waaye ñàkk bu ñàkk na tasaaroo muy ci depuis ba lekkee Égypte moo tax reprendre waat nañ ko daaw ba tekki ko xëy na nag li ak tax ak tegul ci yéen moo di bi ñu tekkee Masaalikul Jinaan def ko ci ay kaset dañ koo jagleelan taalibe yi nekk Italie ngir seet daayira boo xam ne dana ko mën a sotti lu def ko ci ay kaset jaay ko taalibe yi ci njëg boo xam ne dana yomb ba kenn ku nekk mën cee jot loolu moo taxan ñu jëppaloon daayira benn ci daayira yi nekk Italie Jawharu Nafiis Masaalikul Jinaan bi nag ma nga fa moom ak Tasuudu Sixaar te moom it dañoo bëgg a seet ci daayira yeneen yi ci des yi nekk Paris wala yi nekk Espagne wala yi nekk Amérique koo xam ne buñ ko joxee dana ko mën a sotti te jaay ko ci prix boo xam ne bu yomb bu taalibe bi yëpp mën a jot ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo tax ñu def ko waaye defuñu ko pour commerce
kenn ku ci nekk buñ la ko joxee yow yaay seet la nga xam ne mën nga koo sotti jaay ko taalibe yëpp kenn ku nekk am ci waaye du caagee ni ñun ñoo koy seet ñun ban ko liggéeyee joxe ko loola lañ ci noppi. mu mel ni kon foofu ci Amérique yi ñooy ñi ñu njëkk a bind lettre di ko sàkku waaye comme commission culturelle bi nga xam ne moom lañ yore fee ñun ak Serigne Mamadou Dramé ñi ngi sàkku ñu bàyyi ko foofa waaye lu ci mën a am li feeg xëy na ñaari weer wala ñetti weer Masaalikul Jinaan bi dana génn su génnee itam ñëpp danañ ci mën a jot tasawudu sixaar bi noonu mu des nax jo xadaayil aaji bi insha allah li feeg ñaar fukki fan danañ ko tàmbali moom itam pour tiri ko bu jeexee danañ ko seet ku ko mën a jot li taalibe yi nu mu gën a yombe kon mu mel ni kon boobu wàll moom bu fekkee ne luñ doon sàkk la mën na ne am lu am ba noppi la kon mu des nag beneen laaj boo xam ne mbokk mi dafay laaj ruu ci lañ lay dundee ruu lan mooy mën a dundal ruu ak julli ruu dana ràgg dana wér dana feebar tawat dana ràgg maanaam jeex dana wér itam ruu ak yaram ñaar ñu féewoo lañu ñu boole ko ci nit ruu mi ngi bokk ci alamul amri jëm yaram bokk ci alamul xalqi yaram xam ngeen ne suuf la ci suuf lañu tibb bind ko muy lu lëndëm di lu tëx di lu diis ruu moom di lu leer di lu set di loo xam ne dafa am ay melo yu bari yoo xam ne daf ko wuteeg jëmm ruu ci boppam amul dayo mën na nekk ndoo ci béréb yu bari teewandoo ci béréb yu bari mën na séddalikoo def boppam yu bari mën na nekk ca kaw nekk ci suuf ab gisam dara mënu koo fekk dara mënu koo làq lenn nga gisu ko naka noonu ak déggam ak gisam ci misaal rek seet leen ko ci gént nit ku am gént xam ne mu ngi nelaw léegi yaram wi li koy yëgal di ko taqal ci àdduna bi muy xelam ne xalaat àdduna bi bëtam yiy gis yi ci àdduna xelam di ci dem noppam yiy déglu li ci àdduna yooyu yëpp day dox diggante ruu gi ak fa mu dëkk ba day tax waxtu wu nit kiy nelaw nag léegi mbiri àdduna yooyu nga xam ne moo koy muur dañul ndax feeg nit kaa ngi dund du dañ waaye dana wàññeeku feebal ba ñàkk kàttan bu ko defee ruu dal di fitti du mën a génn ndax nit kaa ngi dund waaye dana feq ak leeram dana feq wuti malakut day dem ba jox ko malakut fekk na moom mu ngi fi waaye ruu ceeñeeram yooyu la ko daan nëbb di ko làq wàññiku na kàttanam wàññiku na ndax nelaw yi ndax nit ki yëgatul dara ci àdduna te àdduna moo doon dox diggante ma mooy ceeñeeram yooyu war a dem ba malakut léegi nit ki mu ngi nelaw yëgatul dara ci àdduna ruux gi nee na xamas tuuti nopp fitti sànni ay cokkoori ceeñeeram ceeñeer yooyu jànloog malakut la nga xam ne dafa war a xewi ci àdduna foofu lay njëkk a xewee bu ko defee mu gis ko fa bu ko fa gisee dikk dénk ko yuur ndax yuur du nelaw waxtu wu nit kii nelaw moom mu ngi tourné mu ngi walbatiku mu ngi tourné rek fu mu toll bu ko defee mu garde loolu bu nit ku yeewoo fàttaliku ko dal ne man day diw sàngam ñu tukki woon am te juróom-ñaari at bañ naan dee na wala dootu ñëw gént naa mu ñëw xam nga kon yow sa bët yi gisu ko sa ruu gi moo ko gis waaye ruu gi ci boppam demul moo tax gis ba du sot du leere li nga xam ne li nga tiim la ndax ceeñeer yi mu sànni rek mu dem malakoot moo fa dajeeg loola ca malakoot mu xew te ñëwagul ci àdduna nga toog ñeenti fan wala ay bés wala at nit ka ñëw nga xam ne gisoon nga ko noonu. ruu nga gis ne kon xam nga kon ni ma waxee ne nit ki nekk gi mu nekk ci àdduna di xool àdduna di dégg àdduna di lekk ñamu àdduna di mer mu yëg mbiri àdduna di am mbëg muy mbiri àdduna di fàtte di xuloo di waxtaan di am ay problème di ci xalaat yooyu yëpp di mbiri àdduna mooy tañ ci ruu gi kon day gën a ràgg di gën a ràgg waxtu lu nit ki gën a xuus ci mbiri àdduna gën a bëgg alal gën a bëgg toog gën a bëgg lekk ak naan ruu gi di gën a ràgg di làpp di xiif di sonn
ba nga xam ne daanaka dundal gi nga koy dundal muy dox ak dikk rek la ci am waaye bu tëddee sax bu génn day bu nelawee rek day mel ne dee na li koy dundal mooy mu yemale lekkam yemale naanam di boole zikru ak fikru mooy di xalaat ëllëgam di tudd yàlla di jàng alquran di julli ci yonent bu ko defee di woor xam ngeen ne koor day làppal yaram bu ko defee day woyofal deret bu ko defee sëf gi nga xam ne deret ju diis ju tal ji noonu lay sëfee roogi day wàññi ko moo tax koor itam baax bu ko defee ngay boole tudd yàlla bu ngay tudd yàlla di ci boole fikru ndax fikru mooy tax a xam yàlla fikru mooy lan mooy xalaat di xalaat kawtee fi suñu borom def ci àdduna ni mu bindee nit li muy aajowoo fanam bi nga gis ñi dee ni ñu nekk woon ci àdduna nga xam leen nga gis ñu dee tey itam xamuloo sa bis ëllëg la wala gannaaw ëllëg ngay xalaat sa sukuraat di xalaat di nga jëm di xalaat tëraayu bàmmeel ak ni mu yàgge di xalaat buñ dekkee bis penc ba taxawaay bu yàgg ba juróom fukki junni at di xalaat jant bu tàng ba ak xàq ya di xalaat jéggi siraat ak ni siraat mel ni mu mettee ngay xalaat yooyu bu yàggee ci yow roo gi day gën a dund pour yàlla li ngay tudd ak yi fàttaliku boobu ngay fàttaliku yooyu day gën a dundal ruu di ko gën a dundal ba day mujj yi la safoon ci àdduna nam la safe woon di wàññiku feeg yooyaa ngi wàññiku rek ne la wóor na roo gi mu ngi yokku mu ngi màgg mu ngi gën a leer da ngay dem ba dara dootu la sax ci àdduna bu ko defee ruu gi day dem ba mat ba nga xam ne mën naa dem di dem ba nga xam ne day mel na làmp bu leer di jànn kumpa yëpp bu ñu ko yooyu misaal yiñ ci am kenn mënu ko wax dafa bari léegi kii daal li ci leer moo di ci gàtt mooy di leer gi yooyu ruu gi yooyu koy dundal day dem ba nga xam ne du mel ne su deewee ndax su deewee nga xam ne moom yaram bi moom mu nga fële ruu gi ci boppam moom day dal di xam lépp dootu am kumpa waaye nag mën na dem ba jege loolu ci jege gi ngay gën a jege yàlla ci jaamu yi ngay jaamu ak farlu geeg yooyu ba nga xam ne jikko yu bon yëpp dañ na ci yow da ngay dal di dajee boo dajee nit xam biiram bu di nit waxee nga xam li wax dëgg la ci moom wala du dëgg boo jëlee alal sax dal di xam dagan na ci wala daganul xaraam na wala dagan na da ngay dal di xam yi nga xam ne lépp mujum nit kii aji texe la wala kii aji texee di la nga dal di xam kii siddit gii ko tax a texee di lan la nga dal di xam la nga xam ne moo ko war a mën a saafara nga mën ko caa jaarale mën ko caa digal nga xam ne cheikhu tarbiya day àgg ci xam loolu la mën ko gàttal laaj bi ci topp sëriñ bi ki ko laaj dafa ne mal farqu bayna al muslimi allati lahu shaykh wal muslimi allati laysa lahu shaykh walakinahu yani ittasala mubasharatan bi rasuli alayhi salatu wassalam maanaam lan mooy teqale jullit bi nga xam ne am na sëriñ ak jullit bi nga xam ne moom amul sëriñ dafa def direct ci yonente bi alayhi salatu wassalam ak lan mooy gis-gisu Muhammadul Xasaali ci wàllu mystique. waaw jullit bi amul sëriñ ak jullit bi am sëriñ am nañu bokk lu ñu bokk am nañu wuute li ñu bokk mooy al amru wan nahyu ijtinaabul manaahi wa imtisaalul awaamir li yàlla ak yonent bi digle yëpp ñu nekk ci loolu ñoo ko bokkale li yàlla tere lépp ñu wattu ko amu ci kenn koo xam ne kii am nga mayu génn diggante boobu loolu moom mooy li dajale jullit ñëpp bu ñu dee jullit yu baax sëriñ bi xam ngeen ne suñu borom tabaraka wa taala dafa wutale jaam ñi sëriñ bi am na yoon wu mu jaar rek boo xam ne jaar gam ca jaar xamal na ko yu bari ci jóg bëgg jaar sa yoon woowa te amul tegtal faw mu laaj tegtal léegi nanu seet ñax gi nga xam ne wala garab gi nga xam ne dafa tax ci kër gi ñu làkk wërale ko di ko suuxat di ko jubbanti ak garab gi nga xam ne dafa tax ci àll ba bu kéwél gi ñëwee lekk bu nag bi ñëwee xoof bu ngelaw li ñëwee daaneel bu daay gi ñëwee tàkk lakk ko ñaari garab yooyu lu ñu wuute nu seet itam
ñaari der yi nga xam ne dañ ko wulli ba mu nooy mën koo taxañ def ci poos ak der yi nga xam ne ba ñu feesee dañ koo sànni mu wow ba kamañoo ni ñu wutee léegi sëriñ nii la sëriñ mooy ki lay jiite di la xamal li baax di la wattandikoo loolu bon sëriñ nag niñ ko waxee rek sëriñub jàngale dafa am kooku bu la jàngalee wàccoon na ak yow li ci def sa coobareel bopp yaa xam da ngay jëfe wala da ngay bañ a jëfe sëriñ tarbiya mooy ki nga xam ne daf lay jàngal ba nga xam lislaam mu ànd ak yow ci boo bëggee jàdd mu ne la bul defee noonu dina digal na ngay jaamoo ndax gannaaw fooxa kulli zi ilmin alimun xam-xam du doy te du jeex mukk ki nga xam ne njëkk laa jaar ci jaarin wi ngar jariñu ca expérience am ba maanaam tajribaam booba moo gën a gaawal yoon wi yow ci sa bopp nga bëgg a fentaat yoon woo xam ne da ngay dem ba nga dañ wax ne bidaayatul nihayatul faqih bidaayatul faqir ndax Imaam Xasaali ci boppam ni mu waxee ne fiq ñaari xaaj la am na ci xaaj boo xam ne bu nit ñëpp juboon duñ ko soxla woo moo di yëqusaat yi atte bu nit ñëpp juboon fiq bi nga xam ne nag moo lay xamal jaamu mooy wax mu muamalaat yi mooy ibaadaat yi moom nit yi luñ jub duñu ay yonente yàlla du wàcc ci ñoom ay xatte ñu xamal ko te jaari nañ ci bind bi faaw ñu jàngal leen ko ci bind bi boo ko jàngee ci bind bi itam comme ni ma ko waxoon ne sëriñ bi nga xam ne daf lay jàngal bu la jàngalee ba nga xam ne jàngal na la no wàccoo na ak yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf noo jàngal ne gannaaw ñetti nit bu ñu àndee nañu jiital kenn ci ñoom ndax nizaam day loo xam ne lii ci lislaam lu farata la loo xam ne mun la ñàkk jullit ñi lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroon a xamaloon na leen ko ba noppi bi mu fi daataan jóge bi al-yawma akmaltu lakum diinakum waaye teewul ñu wut kenn koo xam ne mu di Abubakar ñu jiital ko topp ci moom lu mu tere ñu bàyyi ko lu mu digle ñu def ko ba gis nañu sax Sidina Omar digle yoo xam ne ci déggam alquran daf koo saxaloon niki ta'liful qulubi al mu'allafati qulubuhum bu ñu seetee ni nga xam ne doon nañ ko waxtaane ci gëléem gu réer ak gàtt bu réer ci àll bi ni nga xam ne ci déggu borom xam-xam yi ak seenu réer ak li leen yàlla may noonu la ñu demee ba acte yu bari ñu di ko dëppaleeg jamono bi xam ne lii mooy ni nga xam ne ulamaul usul noonu lañ tëralee fiq li tax masala mu ne li tax ñu tibbe ko nii ba nga xam ne buñu demee ba adduna walbatiku dañuy delluwaat ci illa yi moo ñu xamal illa ak maalul ak sabab ak yooyu yëpp ba nga xam ne bu ñu demee ba ñooñu faw ñuy am di jiite ndax jàng fa rek ba xam ni nga war a jiite yooyu doyul faw kon mu am ñuy jiite ñoo xam ne am na lu ñu xamul yoo xam ne ñoo ñu koy xamal am na foo xam ne ñoo ñu fay tettee bu fekkee ne loolu ñàkk na faw daa dal di ñëw jullit bu ne dal ni man dal di dem ak sa bopp bu ko defee féewaloo teqali ko wuute bu fekkente nag sëriñ si moom dañoo jaar yoonu sëriñ nga xam ne dañuy xamal nit ki mbiri diine asraaru diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamaloon dafa sàkkoon ki nga xam ne xam na ne ku xam naa fekk lañ ba Sidina Omar daf ko daan laaj maanaam saxaaba yi kenn ku ci dafa am loolu luñ la jagleeloon lu la sa borom jagleeloon ba nga xam ne dañ la koo nangul ba nga xam ne lii du jàng rek wala nekk ak yonent bi rek tax na ñu xam ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ñu tibbee sëriñ fi ñu tibbee sëriñ ci yonent bi la mooy bi muy jóg di seeti sayyidatuna Ali ak sayyidatuna Fatima wax bi dafa jot ñu dem kon waaw naan leen ndax julli leen julli guddi mu ne romb na sayyidatuna Aïcha mu tëdd te waxu ko dara naka noonu ci saxaaba yi kenn ku ci nekk la daan digale loo xam ne digalu ko sa morom foofu la ñu tibbee wetuk sëriñ Sayyidina Abdullah ibn Umar yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na ni'ma rajul law kaana yusalli bil-layli ba mu ko déggee dañatul di julli guddi am na ci ñoo xam ne suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam tekkal na leen ay ñaan maanaam sànna leen ko te sawu ko ñeneen ñi ñenn ñi mu digal leen lii digalu ko ñi ndax xam gi mu xam rooxi bindeef yi ak seeni misaaj ak seeni bëgg-bëgg ak seeni bañ-bañ ak laaj yi ñu ko doon laaj lu gën ci diine ak lu gën ci jaamu kenn ku ci nekk na mu xamee sa xaal ba digal la lii ñii mu ne leen sàkku xam-xam ñii mu ne leen wesaare xam-xam ñii mu ne leen topp sa waajur ñii mu ne leen nangam xam googu mu xam
kenn ku nekk ne ku ci ne am nga sa jàngoro ji bokkul ak sa morom loolu mooy rôle sëriñ gannaaw bi ñu jàngee awaamir yi ak manaahi yi ba noppi ñooñu ñoo leen di tegtal yooyu ñoo leen di jaarale yooyu bu sëriñ bi matee sëriñ day xam sëkk lu mel noonu loolu bu fekkoon ne dugg nañ ci bu waxtu bi jotul woon daanu mën a joxe ay misaal yu bare bare ci sidna Aboubacar ak sidna Omar ak sidna Ousmane ak sidna Ali ñu dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a tàmbale sëriñ bi nga xam ne moom la mooy royaat ba léegi Alxasan al Basri ak fu mu jëlee cheikhuxa boobu ak nangami nit yi mu gisoon ci ahlu badar melowam xamoon te nga xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu toxale ci moom du lépp saxaaba yi li tax ñu xam lu ñu xamul woon dañuy fekk circonstances yoo xam ne dañuy xam ne lii tax mu am te nun duñ ko bind duñu jot ci loolu gën a dégg googu ñu gën a dégg diine ndax li ko waral mënuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem lu mu wax jot si nan wala mboolem lu mu xam ndax ulama yi dem nañ ba ci ne li war ci yonent bi ci mu xam rek mooy alxuraan rek ak li ci aju mooy tere yi ak digal yi waaye ci des yëpp nekkul lu war ci moom dafay nekk loo xam ne bu gisee ku ko yelloo mu xamal ko ko bu gisee ku ko yelleewul du ko xamal mën na joxe junni misaal ci yu mel noonu nga xam ne dafay jagleel ci wax ko lii jagleel ci wax ko lii jagleel ci wax ko loolu la sëriñ ndax ñooñu ba mu demee ca laylatul mi'raj ba àgg ci xasiratul qudsi ba nga xamee ne nag suñu borom tabaraka wa taala ñetti xam-xam la ko fa xamal xam-xam boo xam ne war na ci moom mu xamal ko jullit ñëpp te mooy l'islam ak alquran xam-xam boo xam ne araam na mu xamal ko benn mbindeef ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam doo nga ko war a xam ak xam-xam boo xam ne daf koo tànnloo bu gisee ku ko yelloo te mu yéene ko mu xamal ko bu ko gisul mu bàyyi ko Seydina Abu Hurayra nee na jëlee naa leen ci yonent bi ñaari mbu ci xam-xam benn bi jullil naa la bu ci des bu ma ko waxoon ñu dagg sama baat bi Seydina Abdullah ibn Abbas nee na allahu lazi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna ala kulli shay'in qadir bu ma ko firi woon wala maa ngi dagg sama baat bi Seydina Aliyun Zeynul Abidin nee na inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara dhaka zu jahlin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hadha Abu Hasan ila al-Husayn wa awsa qabla al-Hasana ya rubba jawhara ilmin law abuhu bihi laqiya ma anta mimman ya'budu al-watana wa lastahalla rijal muslimun ad-dami yarawna aqbaha ma yatunu hasana nan julli ci leeral ko xam ne yaakaar naa war na sedd konom sedd xol yi képp koo xam ne nekk ci mel ni comme ni mu ko waxee wàll la koo xam ne xëy na su ko jotaayu bi may woon sax ci nga ci mujj maanaam mën na cee dem ba bët set te du jeex waaye rek mu leer nit ñi ne kenn ku nekk ci diine islam ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam ko suñu joni tey lii ko amul sëriñ amul xanaa kay lam am da koo tudde sëriñ wala mu bañ koo tudde sëriñ mën nañoo waxee ne ko amul tarixa yi amul comme ni ko sëriñ Sam waxee ndax même ñi ci dégg ñu naan amuñu sëriñ ay ci ay mouvement islamique lañu nekk wala ay jamaat islamique boo ca dem benn fu ci nekk am na règlement intérieur am na ay statut am na ay principe comme yu sëriñ si am na it ku ñu teg ca bopp ba ku ñu tuddee amir wala raisul jamaa boo xam ne moom la ñuy déglu ay ndigalam di mooy ay tere ndax buñ seetee ci jamaa ak salafi yi nga xam ne bokk na ci yi jiitu mu demee ni Ikhwanul Muslimin muy les frères musulmans xam ngeen ne Asanul Banna mooy seen sëriñ mooy seen guide spirituel bi nga xam ne